waa bisimilahi barke borom Touba maa ngi soog a comprendre nag man politique moom barke alxuraan politique gu Sénégal maa ngi koy soog a comprendre yéen ndekete mosul leen a réeroo barke sëñ Touba mosul leen a réeroo PDS APR Khalifa Sall ah muy PS AFP mosul leen a réeroo parce que yéen bu fekkee Khalifa Sall yow Macky Sall moo la mën a jàpp tëj la ci kaso xaw ma at ak lu topp xaw ma ñaari at ah nga ciy jooy lu ne nga ko ciy def nit ñi di la xeexle tey yaa mën a génn tey ànd ak Macky Sall def coalition ne da ngay contre Sonko te Sonko défendre la fu ne yow moom xawma koo doon waaye yow man xawma loo doon bi ci topp yow Karim Wade yéen PDS Karim Wade jël tëj jàpp kër Ablaye Wade nangu yaa ngi déggal église xawma exilé Sindiély Wade gars yi di ko naqarlu lu ne yéen tey PDS ngeen ñëw day def mburoog bëri ànd ak Macky Sall ànd ak Amadou Ba yu kenn xamul yéen daal ngeen mel ni mburoog soo rapp joo ci réew mi yéen